njeexitalu ñaari fan yi ñu amaloon ci maanaam jàppale askan bi ci wàllu joxe ndogu. ban yëg-yëg nga am jamono ji. waaw yëg-yëg bi ma am rek mooy di sant yàlla biñ ko fekkee ndax fekke woon nañ ko daaw fekke waat ko ren dañ ciy sant yàlla bu baax a baax ndax li nekk na li nga xamante ne nii tey ku xam nit woor ba ngoon nga yëkkati ko ñam jox ko nu mu mel ku ko xamoon rek ci weeru koor di nga ci sax di ko def rawatina sunu mama bi nga xamante ne ni tey moom mën nañ ni mooy yaay njaboot ndax nekk na quelqu'un ci ñun koo xamante ne ni tey gis nañ taxawaayam ci commune Mbour rawatina ci département bi ku ko xam ni moom doxul lu dul social ku ko xam doxul lu dul développement kon moom bu jógee di def lu mel nii ñun dañuy am contentement bu rëy di teew ci lu mel nii waaw. selon yow lan mooy expliquer fidélité bi nga xamante ni moom moo am ci ñi mu àndaloon daaw depuis 5 ans toujours même personne yi ngay gis. waaw yombul parce que tamit ànd bu dëggu lalul du dem ànd boo gis ñu ne ñii ñoo àndoon daaw rek fekk dëgg moo ko lal rawatina ñu ngi ci 5e édition te même tête yi ngay gis ñoo ñiy distribuer ndog yi saa yoo fi ñëwee ñoom ngay fekkaat ñoom ñoo koy joxe kon seen ànd bi ànd nawle la ànd dëgg la te yàlla na ko yàlla saxal waaw di wax rek yàlla na fi yàgg te yàlla na fi nekk bii bañ a nekk sunu mujjanteelu édition ñuy def ay édition parce que xam nañ ki koy organiser xam nañ xolam ci Mbour waaye xam nañ xolam tamit ci jeunesse bi ak ci famille moo tax saa yu xewlee di nga ci gis famille di nga fi gis jeunesse bi waaw. dañuy wax naan nul n'est prophète chez soi. mais dafa mel ni exception la. ndax gis nañ que fi la juddoo fi la màggee. mais gis nañ ni am na yeneen association sax yoo xamante ni bokkul ci mouvement bi ñëw nañ fi tey. loolu tam loo ci. waaw loolu boo ko gisee gis nga moom dafa nekk actrice de développement boo nee développement nag dootoo xool lu dul luy jëmale kanam sa dëkk luy jëmale kanam jeunesse bi luy jëmale kanam famille te moom yaakaar naa loolu moo ko may sens ba saa yu wootee. même bu dul association wala bu dul mouvement am di nga fi gis ay nit yoo xamante ni dañuy bokk ci beneen structure ñëw accompagner ko ndax taxawaayam ak bëgg gi mu bëgg Mbour waaw. ñu nemmeeku tam ni que au-delà de aspect social bi nga xamante ni ci lay yëngu. day def politique. te ku wax politique wax mbooloo. ku nga xamante ni nekk na à la disposition de la population. ana ban message nga war a mën a jox sa mbokku ndaw yi. ak waa Mbour. par rapport ak présence am sur le terrain. sur le plan politique. waaw loolu dinaa jox message ndaw yi waaye tamit damay jox femmes yi fi nekk tamit aussi di def politique parce que moom yaakaar naa référence la ci jigéen ñi nekk ci Mbour di def politique parce que lu mel ni yombul doo gis benn responsable politique boo xam ne ci jigéen. chaque corps mu def lu mel nii moom rek moo ko fiy def te dara jaralu ma may waxal nit loo xam ne dama bëgg lu ko neex mais lu ma gis laa wax ñooñ tamit dama leen di ñaan ñu def comme maman Tata Fat ni muy def beneen bi tamit message bu may jàllale ndaw yi mooy tamit lii ñun dañ ci war a bàyyi xel ba tamit même bu ñu demee ba moom tamit yàlla def mu nekk feneen amatul temps bi sax jigéen ñi nga xam ne nekk ay ndaw tamit ñoom ñu jaar ci ay tànkam beneen voilà jaar ci ay tànkam di organiser lu mel nii. ok fi ñuy jeexalee. mooy jóge nañ ci ay échéances. politique ñu ngi ñëwaat ci législative bi dootul yàgg dara. te posture bi nga xamante ni nii moom la am. nekk adjoint au maire. ak yeneen ndomba tànk yu mu am. est-ce que yaakaarul ni que li mu jot a wane. bu ko joxoon beneen cër. ak beneen responsabilité bu gën a tax mu mën a liggéey sur le plan social est-ce que loolu du nekk doon gën. waaw loolu kuy def politique ku nekk da ngay ñaan yàlla avancement moom am na légitimité. doon sax tête de liste ci échéance yi ñu jëm parce que tamit da ko fi liggéey ci terrain bi ci association yi ci lépp ku ko fa woo fekk ko fa kon tamit jaadu na moom tamit ñun dañ koy ñaanal yàlla mu am ay ndombal tànk yu gën a kawe parce que xam nañ ne bu ko amee tamit jeunesse bi dinañ ci gis seen bopp waaye tamit femmes yi tamit dinañ ci gis seen bopp te dañ ne politique suñ nee ndaw ni jigéen te yaakaar naa moom moo ngi ci ñaari côté yëpp. kon ñun tamit dañ koy ñaanal yàlla mu am ay ndombal tànk yu gën a kawe ba tamit pourquoi pas bu ñuy tànn ci liste ci candidat yi ñuy tànn ñu boole ko ci te lu mën a nekk la. waaw. tout est bien qui finit bien ñu ngi ci jeexitalu ñaari fan yi nga xamante ne duñ ni gulet. dëgg la ban yëg nga am tey. ginnaaw bu ma leen nuyoo sant leen ba pare dama am mbégte mu mag tey ndax xale yi ma àndal jeunes yi ma àndal xale jigéen yeeg yu góor yi ma àndal ak mag ñi. dañ daan def ndogu koor bi mooy 5e édition
mais dama daan doxee les moyens qu'il faut rek ma toog Dakar ne leen gérer leen je vous fais confiance xam naa ne comme xalaat bi jóge na ci yéen ñu ànd ci ma agréé ko mën ngeen ko def mais ren spécialement dama ñëw teewe ko pour bëggoon xam ni muy demee mais mbégte laa ci am parce que xalaatuma woon ne ampleur bi lay am ak jëf ji ni ko nit ñi sàkkoo population bi bëgg ko mu am ci ñoom njeexital rafet dama ci kontaan bu baax a baax ndax boo nekkee jullit ñu nekk ci weeru koor ñu ne weeru koor weeru solidarité ñu ne weeru koor weeru partage nga jël lu mel ni xale yi taxaw gis nga leen tey kenn noppalu dem ba léegi ñu ngi daw gauche di daw droite pour lan jox ñi ci mbedd mi ndogu jox ñi nga xam ne seen wàllu liggéey xëy na moo leen di gàllankoor ba du ñu egg heure ndogu seen kër ñu kal leen jox leen ndogu am ñoo xam ne xëy na seen loxo jotu seen gannaaw ñu toog ñu jox leen ndogu loolu dara mënu ko fay xanaa ngërëmu suñu borom rek lañ ciy wut te yàlla nañ ci daje ak moom ndax weer wi nee nañ loo ci def ci lu baax yàlla da koy ful nit ko woor ba ngoon nga jël tàndarma nga jox ko rek am na yool kon ñoom ñii yool boobu yàlla nañ ko bokk ak man ndax seen xalaat la ak képp ko teewe tey nag mbégte daal laa am tey. macha allah ginnaaw mbégte gi dañ koy gis sax ci sa kanam lan mooy expliquer fidélité bi am ci même teg yi ñu doon gis depuis 5 ans ñoom la ñuy gis te am na ñeneen ñu ci yokk waaw loolu dama ciy sawar parce que toujours ma wax leen ko nee naa leen bu ngeen doon xaar ci man ma jox leen alal ba léegi dem ngeen bu ngeen doon xaar ci man ma wutal leen fu ngeen toog wala lu leen di téye tous les jours ngeen dem mais dañu ànd ak man ci dara gëm ko dama leen di wax léegi bu ngeen gisee ku leen mën a defal lu ma leen mënul defal ngeen dem mais dañ may wax ne fii la ñuy toog ak yow ma ne leen nag damay ñaan yàlla lépp lu may am mu fekk leen fi yàlla bu leen ci kenn ëppale yàlla bu leen ci kenn jiitu ndax fidélité bi mooy nga ànd ak politicien bu amul ndomb tànk nga gis ñoo xam dañu am moyen di def di joxe bu occasion joxe nga xam ne dañuy joxe pour xëcc nit ñi mais ñoom ngëm-ngëm la ñu am maanaam li ñu naan ciment la ñu benn yoon la ñu tooy ba ñu àndee ak man ba léegi xooluñu keneen. am nañu ay tentation yu ñëw ci ñoom kaay bàyyi leen maire bi amul dara maire bi amul ndomba tànk maire bi amul kii mënu leen dara mais gëm nañ ma nekk ak man boobu ba léegi te kenn ku ci nekk soo yu ñëw di nga indi ñaar wala ñetti nit kon loolu fidélité bi mooy loolu mooy gëm ne am saxul mais xam nañ ne yéene naa leen te yéene boobu rek doy na leen xam naa ne loolu la ñuy àndee ak man. loolu mooy fidélité bi mais dañuy wax ni que borom boutique mbagg boo gis établissement nu mu tudd boutique nekk na magasin si xelam. donte le peu bi nga am yaa ngi koy partagé ak ñoom. yaa ngi aspiré peut-être am yeneen taxawaay yu war a mën tax ñoom ñëpp ñu mën cee gis seen bopp. tey jii bu fekkoon ni que da nga jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy joxe lu ni mel. tey lan nga leen di wax lu méngoo ak sa yéene par rapport ak ndaw yi nekk sa ginnaaw. waaw sama yéene mooy ñu teg ma ci benn place boo xam ne station boo xam ne. li ma am yéene jàppale ko population Mbour d'abord ak jeunes yi ma am possibilité pour def ko te loolu sama benn xarit dafa wax naan ma politique xajul ci poche donc foog nga am ku la jàppale man li ma nekk nii di ko def du dama am salaire wala dama am subvention wala daa am poste bu ñu ma jox ma ci touché toujours ma wax ko aw ma salaire fenn aw ma poste de responsabilité fenn lu may def rek sama yéene ci parti bi ak gëm politique président Macky Sall moo tax ma di ko def. di ci nekk nag ci terrain bi li ñaan boo yàggee ci teen bi baag fekk la fi damay ñaan yàlla nag baag bi fekk ma fi ñu teg ma place boo xam ne bu ñu gestoo ñoom nga xam ne kii jox nañ ko ndombo tànk gu dëgër goo xam ne lam cay am ñaanuma yàlla nag pour jëriñoo ko man déedéet dama ñaan yàlla am ko pour jëriñ ci ñi ànd ak man parce que ku nekk da ngay sant yàlla parce que ba ma juddoo ko léegi nag am na ay at fi laa juddoo kon damay ñaan yàlla su ma duggee ci politique rek c'est pour ma am possibilité jàppale ñi nga xam ne yaakaar nañu ma muy social di développement ma gën a am moyen financier parce que moyen financier dañ koy wax moyen financier yi moo koy eggale parce que politique dafa am yoo xam ne xaalis lay laaj taxawaay lay laaj même ku nit ku feebar nga war ko faj foog nga mën ko jël en charge bu si sa doole poche la dina am fooy yem mais suñ lay dénkee ndombo tànk goo xam ne di nga ci mën a jàppale keneen xëcc ci ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf nga tiire leen ñu jëm ci kaw loolu mooy héritage bi nga xam ne bu ñu toogee ba arrêté politique ñooñu dañ gëstu ñii kat suñu nekkee lii gannaaw yàlla si diw la jaaree man loolu laa bëgg ay ñoo xam ne ëllëg dañ naan gannaaw yàlla de ah Faty moo fexe ba ma nekk lii wala ma am lii parce que loolu mooy pour la postérité nga xam ne ñi ngi koy bàyyeel dinañ xam ne nekkoo fi woon rek di wax ay waxi neen loolu lay ñaan yàlla may ma ko ñu ngi jëm ci ay échéance
comme ni ko sama doom ji waxee may yaakaar war naa mën a nekk tête de liste war nañ ma tànn mais lépp nag mi ngi aju ci dogalu suñu borom bu yàlla tuddee ne day nekk mais luñ ko bëgg-bëgg te yàlla parewul aussi du nekk mais ku amul ndombo tànk ci vie publique mën nga ko am ci beneen fànn te yaakaar naa am naa boobu ndombo tànk parce que ñi may àndal gëm nañ ma population bi bëgg nañ ma su ma leen woy dinañ ma wuy si loolu am nañu am ndombo tànk te amuñu ko am nañu am ndombo tànk te defuñu ko kon man damay sant yàlla bu baax bu ñëwee rek plus lay doon mais maa ngi koy xaar nag. macha allah yàlla ñëw ak jàmm léegi xam naa ne pour terminer comme ni nga koy waxee woon léegi ñu ngi sentir fatigue. bien sûr ñu ngi sentir émotion aussi échéance li ci des bareetul léegi ban message nga doon jox ñi nga xamante ni mooy ndaw yi nekk ci sa ginnaaw muy góor jigéen mag ak ndaw ngir li nga bëgg pour bëgg a am taxawaay pour jàppale leen mën a nekk. loolu moom ñoom ñi ngi ci parce que bu ma jëlee benn référence bu ndaw ci parrainage bi rek liñ ci liggéeyagum maa ngi gis ñuy dugal ay vidéo ci suñu panel bi naan joxe nañu 400 joxe nañu 500 ñun li ñu joxe gum duñ ko wax te échéance yi passé di élection présidentielle fexe woon nañu ba joxe 2070 parrains muy man kon li ma leen di gën a ñaaxe mooy ñu continuer le travail sur le terrain gën a ubbeeku gën a yaatal mbooloo mi gën a woo ay nit ñu ànd ak ñoom parce que politicien nag booy ànd ak moom da ngay laabiir da ngay ubbeeku da nga koy xëccal ay nit da ngay gis koo xam ne sax xëy na am na sikki sàkk ci moom nga fexe ba mu jege ko mais doo ñëw di yàq naan ko kii daf la bañ bul ko xool man damay wax ku ngeen xam ne sopp ma fexe leen ma xam ko dinaa fexe man ba mu sopp ma parce que dinaa xam nan laa koy aborder dinaa xam nan laay waxee ak moom te ci loolu la ñuy liggéey ak man kon nag nañu gën a yaatal nañu gën a xar seen tànku tubéy jigéen ñi takk seen sër ñu gën a dugg ci population yi waxtaan ak ñoom gën leen a xëcc gën a leen teg ci yoon boo xam ne bu ñu yaakaaree bu ñu jàppalee Adja Fatou Fati de dina am ngëneel ci ñun ñu véhiculer message yooyu parce que nag tout nag ci APR rek lay nekk wax naa ko dañu nekk ci parti am discipline de parti li ñuy bëgg yàlla na méngoo ak décision parti bi mais su amul aussi dañuy nangu rek li parti bi décidé ñu topp ci ginnaaw loolu mais dañuy ñaan ñu gestu ñu xool ñu parce que wax dëgg yàlla comme ni ñu ko waxee nag maa ngi ci terrain bi depuis 2012 mosuma xëccoo mosuma xuloo te duma xuloo duma xëccoo damay wax rek di liggéey sama liggéey di jàppale nit ñi lu ma ci fekk nag ma xam ne rek loolu mooy sama wërsëg loolu la yàlla dogal. lan mooy doon kàddu yi tàggoo yi. kàddu yi tàggoo yi remercier leen yéen ñii la presse taxaw fii tax parce que depuis si bëccëg yéen a ngi fi ànd ak man ma leen di remercier bu baax parce que nag ñun mënuñu dem sans yéen. parce que li ñuy def nii bu ngeen fi taxawul fësal ko du dem fenn. nit ñi mën nañu romb mën nañu wax kan mooy Fatou Fati mais yéen ak ni ngeen di liggéey nii dina gën a tax nit ñi am visibilité ci kan mooy Fatou Fati ñii aussi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax gis naa ni ñuy dawee démb ba léegi mën naa wax depuis une semaine ñu ngi réunion ndoguli ñëpp ñoo ko xalaat ñoo def seen budget mais jëndal li jox ñu li man dama leen di jox rek ñu exécuter vraiment bravo laa leen un grand bravo un grand merci laa leen di wax di leen wax ni gis naa ni ngeen sonn ci man yal na yàlla kantanal ma ba seen yaakaar du tas ci man su may wax ci ñoom nag je suis très ému parce que dama xam fi ñu toll si man mais yal na yàlla defar lépp gërëm naa leen sant naa leen bu baax la COJER aada gërëm naa leen ñii say ma woote dañuy ñëw muy ngogu muy meeting muy rassemblement bu ma def ñoom ñëpp dañuy ñëw àndandoo ak man taxaw kon dama leen di remercier bu baax parce que jeunesse bi ñoom amuñu kii la ñu faral ñoom nekkal responsable nekk ci dëkk bi loo leen boole nag ñu ñëw loo leen boole ñu toog jàpp seen jàmbur mais loo leen boole dañuy ñëw te man dama leen a boole ci sama bopp ndax samay doom lañ samay jarbaat lañ te am na fu ñu ma teg jox nañ ma cër kon dama leen di ñaanal yàlla yéen tam fi ngeen bëgg a egg yàlla na ngeen fa egg waaw héritage bi daal dinañ leen ko bàyyil ngeen doxal ko ngeen jël ay exemple rek non Abou dama koy gërëm di ko sant ndax Abou xale la boo xam ne macha allah ñii mën nañ ko séddee am na détermination am na pas-pas am na engagement macha allah mën na taxawu nitam mën na ma représenter fu nekk parce que Abou bu waxee nga xam ne responsable xale la mais responsable wax na muy ànd ak ma nekk coordonnateur u ànd doole Fatou Fati bi mu ko nekkee ba léegi du noppalu benn bés benn jour boo xam ne nekkul di dox pour lu jëmane code ànd doole Fatou Fati ci kanam te mënoon na ne am na handicap mais handicap am ku mu ko waxul doo ko xam nee naa ko cat moo la jàpp mais bu yàlla deful woon handicap ci yow leneen la ñuy wax ci Abou Ndiaye Abou gërëm naa la sant naa la waaw parce que yow yaa ko def ci man waaw vraiment ñi mu dëkkal xam nañ ci dara du wallaahi du taxaw du selewlu lenn ci sama ay mbir kon Abou maa ngi lay gërëm fi nga bëgg ma egg fa
yàlla naa fa egg te bu ma gëstoo yàlla naa la gis. ay dolli ci kàddu gi rek mooy léegi sama frère dafa ñëw Baye Seck Wade mooy PCA wu naka la ci Patrimoine Bâti di sama rakk di sama xarit nekk responsable ci parti bi ñëw teew si wuy si ma tey dama am ci mbégte bu baax a baax a baax mooy li may wax rek solidarité ak partage dafa war a am ci ñun générosité dafa war a am ci ñun politiciens yi kenn ku nekk loo am rek yéene sa morom mu am ko loo am nga bàyyi keneen mu am leneen léegi li may doon terminer rek mooy ñaar ñi nga xam ne dañu nekkoon ma jege Almami Diop moo jëkk a génn àdduna mu doon benn xale bu am actif ci ànd doole Fat Fati yàlla jël ko boobu ba léegi saa ñuy def ndogu dañ koy fàttaliku récemment Ousmane Niabali defe naa daaw ñi fi nekkoon jël nañu reportage am daaw fii ci ndogu li yàlla def keroog bi Sénégal di final premier bi dafa dugg rek mu daanu foofu la génnee àdduna ma koy fàttaliku bu baax a baax a baax mu amoon taxawaay bu mag a mag ci sama wet politicien bu ne seet si na ko ku wax mu ne la man maa ngi ci Adja duma dem kon kooku tey dañ koy ñaanal yàlla fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge mook Almami lépp lu ñu doon def ci lu baax ci àdduna yàlla na ko suñu borom fay leen ko foofu ñi fi des di leen ñaanal aussi parce que démb ci suba wàcce nañu kaamil jagle leen ko kon dañ leen di ñaanal ñaan yooyu ñu leen di ñaanal yàlla na ko yàlla eggale si ñoom ñun aussi ñu yàgg fi lool seen ginnaaw di leen ñaanal yàlla yéex leen a fekki di leen ñaanal yàlla rek aljanay firdaws njabootam yi fi nekk ñu ngi leen di massawu di feddali suñu kóllëre ak suñu àndandoo ak ñoom du ma mës a bàyyi famille yu Almami du ma mës a bàyyi famille yu Ousmane Niabali ci kantanu yàlla dañu ñaan yàlla rek yàlla na suuf sedd ci kawam jërëjëf. merci beaucoup donc tey dañu ñëw seet suñu sœur Adja Fat Fati mi nga xamante ni responsable politique bu mag la ci biir Mbour di jàppale président Macky Sall responsable politique bu mag ci biir APR mais ci biir Benno Bokk Yaakaar mais aussi di nit koo xamante ni ku ñu ràññee la ci activité collectivité Mandeng kuy jàppale jeunesse Mbour kuy jàppale femme Mbour kuy jàppale képp koo xamante ni aussi yaa ngi yëngatu di am taxawaay aussi pour le président Macky Sall li mu def nag du ne guléet la parce que su ma ràññee bu baax daal mën naa ne juróomi at a ngi nii ñun ñu dëkk 11 novembre jàkkaarloog quartier Coose toujours chaque weeru koor nañu gis Adja Fat yi ay nitam ay ñoñam génn alalam joxe dooleem pour jàppale néew ju doole yi pour jàppale képp koo xamante ni tey jii yaa ngi ci weeru koor gi la jàppale pour nga jot ci li nga xam ne moom war a jot bu heure ndogu jotee loolu nag ñu koy rafetlu trop population bu rafet lañ ko trop Adja Fat yi yal na la yàlla may kattan goo xamante ni di nga ko mën a matal saa yoo ko bëggee def li nga wax nag am na solo parce que kóllëre dafa am solo Ousmane Niabali mi nga tudd tey da di suñu rak ñu bokk lépp ñun tamit ak moom ba tax na tey bu ñu gisee nga koy sargal di ko fàttali di ko ñaanal ak ñi nga xamante ni ñoom nga àndaloon ñëpp ñoo xam ne yàlla dafa leen nangu ci ñun dañ koy rafetlu parce que loolu kóllëre la nit koo xam ne nga jàpp démb la ñëw daal li ngay liggéey ci Mbour yàlla na ci yàlla fay sa ñaq li muy def tey ci moyen la koy defee te mi ngi def politique en tant que kuy def politique comme moom lan nga doon yaakaar ni moo doon war a doon taxawaayam ngir mu mën a am doole yi mën a àggale yéene. waaw fa laa jëmoon dama ne ko ñaq du réer boromam ñu ngi ñaanal yàlla Adja Fat Fati lii nga xamante ni moom lay sonn pour Mbour pour commune Mbour pour département de Mbour pour Sénégal lépp di ko jaar ci loxo président Macky Sall yàlla na ko ci yàlla may ndam ba mu am ci ndombo tànk boo xam ne tax mu gën a mën a am doole ndax kat daf ko mérité ñun dañuy sant yàlla parce que président Macky Sall sagal nañu jox nañu ndombo tànk ndax yàlla def na man maay PCA SOGEPA société de gestion et d'exploitation du patrimoine bâti de l'État et avant cela j'étais le PCA du fonds d'entretien routier autonome kon man président Macky Sall desalu ma ko dara waaye kii di Adja Fat Fati ñun am nañ yaakaar ci moom nekk incha allahu rabbi day yàgg rek yàgg bawul dara nag waaye gis incha allahu rabbi gis naa ne président Macky Sall na ko gëstu jox ko loo xamante ni dina tax mu gën a mën a téye politique am mën a gën a mën a jàppale askanu Mbour. waaw sama diggante ak Fat Fati lu ma leen si mën a wax Fat Fati sama sœur la dëkk quartier Coose Ouest di yëngatu si politique man tamit may yëngatu si politique gis ne kii kat am na taxawaay boo xam ne nii si politique man frère am war naa mën a ñëw jàppale ko si côté loolu laa ñëwee ñu toog waxtaan ma dem këram ñu toog waxtaan mu woo ma si boppam man tam ma nangu woote boobu pour fas yéene kaa jàppale si langue politique bi mu nekk loolu tax man rakkam ma nekk si wetam nekk si ginnaawam.
loolu moo waral tey lii ngeen di gis nii bii mooy 4e édition bu njëkk ba benn yoon lañ ko doon def mais ren mi ne nañ ko def ñaari fan kon kooku am na yërëmande si li muy def te xam na li muy def parce que social lay def kon kooku si li mu nekk nii dañ koy rafetlu di ko ñaanal yàlla may ko li muy def nii yàlla may ko doole ba mu man di ko gën a def ba déwén ñu yokk luñ suñu capacité de faire kon moom geste yi muy def si lay def partout à Mbour amul quartier bu mu bàyyi si social donc loolu daf ñuy neex trop pour ñu ànd ak nit ku mel noonu si ngor ak si teraanga